asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk internet yi nga xam ne ñoo baaxoo di ànd ak ñun saasu ne rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a soppal seen bopp kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy te muy cofeel lu dëggu ci yéen kenn bëggul mi nga xam ne dootul leen ni kenn mais lépp ñëpp la da ngay ñëw këram fekk fa koo xam ni ma nga jóge ba Gambie mbaa Mali Mauritanie wala sax ci yeneeni gox yu fasantikoo kenn bëggul di jëflanteek ñi nga xam ni fa ñu nekk jóg yomb leen lool kenn bëggul dina leen dimbali ci seeni jaaxle-jaaxle ba ngeen am ci mbégte mu wér te du yàgg dara macha allah ki nga xam ne xam-xamam macha allah mënee su ko natt dégg-déggam mënee su ko natt ak itam mbóot yu wér yi mu am ci àll bi ci jéeri ji mbaa sax ci géej gi tey nag mu nekk émission bi spéciale ndax kenn bëggul dafa génnee benn produit bu bees tàq boo xam ni li mu ci dëxëñ ci mbóot mënee su ko lim ñu fas yéene waxtaan ci garab googu tey kenn bëggul maa ngi lay nuyu. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonuk jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf. jërëjëf comme ni ma leen ko waxee ci njàlbeen kenn bëggul dafa génnee benn frotté boo xam ni mi ngi tudd xeex ak aar tey nag fas nañ ko yéenee faram-fàcce ba àdduna yépp xam njariñu frotté bi le macha allah yéen ko gis noonu ci ay pot yu jekk lool te ay xéewal rekk la dëxëñ ci biir lan nga ñu mën a wax ci njariñu frotté bi le. waaw xam nga yàgg naa di wax ne li duuf ci nag wi lépp xajul ci cin li xañ na ñu ngi doon waaj indi huile yi indi nañ woon savon yi indi garabu estomac yi tey nag spécial lañ liggéeyaatoon façon garab boo xam ne frotté spécial la xeex ak aar moo ko tax a jóg waaye fépp fuy métti ci yaramu nit ba mu des bët wala awra diwal 10 minutes rek nga pare xolaat ci caaxaan taxulul ma liggéey ko de ba moo koy liggéey ci mer laa ko liggéey moo tax xam parfois dinaa composé garab ba yëg ne puissance yi ma composé man sax xam naa ne ëpp na waaye man damaa xam li ma ji résultat jaral xañ na nag li ko composé ci garab bari na trop waaye fu mu fekk liggéey ci yaramu nit di ko yend ak moom fu mu fekk métti ci yaramu nit di ko yend ak moom même bu dee bopp bi métti ba të diwal ci neeri rek bu dee kawar guy damm diwal ba mu tooy rek nga takk bàyyi ba fanaan boo xëy raxas ndax xool saye bu dee omb yi métti diwal mu wàcc bu dee wet yi métti diwal mu wàcc kii li ci laxasee mënu ma ko wax gor xeex ak aar moom jeexal na ay wax voilà xaayaan ku dégg séeréer nag. macha allah kon xam ngeen ni frotté bi frotté bu am solo lool la waaye garab gi mi ngi tudd xeex ak aar ndaka la ñu mën a déggee xeex. waaw xam nga xeex soo ko déggee mooy jàngoro bu ma ne ci nit wala jàngoro boo xam ne gañe na lenn ci ay organes nit mais kooku soo ñëwee doo maslaa ak moom am na ñoo xam ne faaw nga xeex ak ñoom ñaf leen seppi ju génn dafa am jàngoro yoo xam ne xamuñu maslaa même nga xool xaalamu arwaan bi ñuy wax muy ay muy jinne wala xeetu sekke ne njaween yi mais yow mi leen di ñaf sax ah sëriñ bi boo amee ak ñoom maslaa ñu def la morom ni la nit di séenee fitam na rës góor siin la fitam du toogati ñoom noonu la ñu xëyee di muslu ci yow ñoom noonu la ñu xëyee di suboo xul ma la kenn bëggul ndax fu ñu fekk toroxal ñu parce que man ak ñoom xamante ne fu ma leen fekk aw ma maslaa ak ñoom ñef rek moom par A ou par B mi di nga jóg yaa xam nooy jógee nag moo tax parfois da nga xool gis malade dugg si dox ba agsi du ma la sax jox garab ngay génn doxat sa bopp dem fekk xam naa ñi la topp ñoom mën na la topp ci mais bu ñu duggee fi du agsi dañuy taxaw di la xaar boo dee ku nitewul nag nga ne ah jarul jëlaat ñaan de affaire yi booy dama dugg rek pare na parce que ñoom xamante nañ man ak ñoom
frotté bi li ma ci ndar képp lépp dafa am lu ko waral ma am ku ma ko war a delloo njukkal moo tax ndax nee naa la fii bés lu fi të médecin yi rek la naa ko tey nag dama ko dellooyee njukkal borom bàmmeel bi nday ji musul sàqi patalu ma laggalu ma sonalu ma moo tax faw ma sàkk pexe te ci tànki layel ko rek laa nekk nag xaayaan ku dégg séeréer. macha allah du beneen baat mi ngi ci itam bu tudd aar ndax mën nañu teqale aar ak fegu. waaw xam nga boo xasee ñeef ba noppi baatu ñeef peut-être mën na xaw a diis ci kàllaamay koccu barma gi wala ci déggin bi mais ñeef ak aar yaa beaucoup de différence aar mooy fekk mais boo xasee dindi jàngoro ba noppi faaw nga aar organe yi ba bépp virus wala bépp balaa doo amati accès ci kaw mais ndax da ngay dindi rek pare bàyyi fa après 24 heures retour amat nga dellusiwaat encore dindiwaat 24 heures de retour amat su yàggee yow mi faj yaa njëkk a sonn te waxtu wi nii wala moment bi li ma am ci ay cas urgence mënu ma ko réglé li ma yor ci xeet li ma war a livré ci garab mënu ma ko réglé man damay mujj sax di sonn mais kon faaw ma sàkk beneen pexe ba mooy lan savon aar spécial am na mais amul xeex dama la xool savon bi aar spécial la mais kii du savon frotté la fépp fuy métti jiwal lu mu fa fekk ci kàttanu yàlla sàkkal ko pexe waaye lu mu xata sàkkal pexe ba noppi dana ko aaraat même bu dee niwi bu të na du rees wala du bënn wala muy taab buy soog wala muy loxo buy soog a génn wala muy xeetu bëy diwal rek nga pare xool même bu dee bëñ bu bënn laal ci tuuti ci koto nag saañ ko ci nga xool fu mu ko fekk sàkkal ko pexe waaye nee li ma ci dexañ lépp mënu ma ko wax koor jërëjëf kon nag xam ngeen ni lii yëpp ku ko dëxañ ci benn mbir amees na la njukkal ndax benn garab bu mu fi tudd rek dégg ngeen ko bés mu wax ci émission wax njariñ ji garab googu am kon nag bu jëlee lu ni toll ci garab daxañ ko ci benn mbir xam ngeen ni solo si ëpp na macha allah waaye li nga fi lim yëpp ci ay njariñ ma gis ni garab gi yaa ngi koy wecc ko 63 900 lii moom xam naa ni xeetu maye la rek. waaw xam nga man li may daj ci garab li may daj ci turu yàlla li may daj ci sarax bu ma xale yi waxul woon kenn bëggul jërëjëf sax ma mer ndax wolof day wax ne baatu waaw góor baat bu gàtt la waaye ku gontul du ko dégg waaye man xam naa ne mérito naa waaw góor ndax ñaar ruslawuma sama ndey ruslawuma sama kilifa ruslawuma sama ndey waaye ruslawuma sama kilifa ndax lépp lu ma ñàkk delluwaat na ci sama jaam ñi moo tax su ma liggéey savon yoo xoolee yu njëkk ya prix 63 900 la woon bayre ba 63 900 la woon frotté bi 63 900 la woon 63 900 c'est inconnu code bu lëndëm la ma ci dexañ ma rek maa ko xam moo tax même ñi nga xam ne seen i cër dafa paralysé ba nangoo tut ci kàttanu yàlla kii mën a jasaak na lu wax lu daj même bu dee góom bu të ne du wér na la sànni korte wala muy tekk wala nga dëgg liggéey boobu moomut mu të ne du wér diw ci rek ngay xool par A ou par B faaw mu sàkkal ko pexe waaye nag moom du dox ci wàllu ndoxu siti la faut dire la vérité bépp luy xeetu métti wala douleur mën na ca sàkk pexe ci kàttanu yàlla jërëjëf kon nag yow mi nga xam ni yaa ngi koy déglu bul xaar laggal nga ñëw fekk si ko fii ci tableau Tivaouane wax naa la ni la bul sonn numéro yi ngay gis ci sa suufu écran
boo ci wootee di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. kenn bëggul du ku ñuy kar ci mbedd, kenn bëggul du ku ñuy xaar ci buntu kër, kenn bëggul boo bëggee jàkkaarloog moom solal sa dàll nga ñëw fekk si ko fii ci diwaanam. ndax frotté bi am na mbañ loo xam ni maanaam booy jël frotté bi da nga koy ba. waaw xam nga garab yi man fi xaalam bi toll ci àdduna bi waxut naa la yow mi faj faaw nga bàyyi xel ne àdduna bi njabootu Iisa ibnu Maryam dañ fay nekk, njabootu sang bi di yaa Rasulallah nekk fi. am na fooy toll benn kele di ubbati làmb te frotté yi nga gis yëpp gàncax ak jat ñoo leen composé. diwu sump, karité, diwu ñor, tulukunu, kaata, renu waswasoor, renu ñàndam, gën gi ndët, ngeer bu sax ci biir armel, niima bu sax ci biir armel, garab bu dënn daanel, xas ba ñeent yi mi ngi ci ndar kepp ci biir, ak juróom ñaari garab bu dajee ci benn place. li mu ëmb yàlla rek ko xam, xanaa ak man mi ko liggéey. ñaanal lu liggéey compliqué du ko bàyyi ci yaram. billahi wallahi la adim jërul ay diw ba jamais diwal nga xool rek. mais maa xam ne amatuma jot yenn yi parfois ma sàcc bi tout du temps rek régler benn temps ci liggéey daw demaat. parce que waswasoor dong bi war a lakk bu ñuul bi ren bi moom leen composé ak garab bi mais xam nga boo xoolee waswasoor bële dañ koo bind liggéey ko pare composé ak ay turu yàlla mais kii bi ñu ko liggéeyate ba pare amul benn turu yàlla bu ñu ci composé. ndax lu tax réew mi nekk njabootu Iisa ibnu Maryam fi te man am naa ci ay soppe am ci ay wóllëre kon faw nga liggéey xam-xam boo xam ne dafay nekk ci wàllu garab gàncax ak sunguf ak jat nit ñi gisee seen bopp ñoom ñu ci gisee seen bopp parce que du ma maraboutage moo tax benn kale boobu ma fi boo nekkee missionnaire nday ji seex ngay nekk saa booy jóg faaw nga bàyyi xel ñaar yëpp. jërëjëf léegi nag mu des ci ñi nga xam ni dañuy soxla garab gi ndax am na feneen fu ñu ko mën a wute fu dul fii ci yow. bépp garabu kenn bëggul ku la wax daje naa moom ci mbedd kenn bëggul a koy ma jox ma di ko jaay dafay fen. bu dee sangat joxewu ma ko ci mbedd, bu dee cuuraay joxewu ma ko ci mbedd. bépp garab bu may jox nit même soo ñëwee sama kër fekkuma fi keneen mënu la ko jox même bu la ko beneen loo ko joxee rawaan bi moo koy desité waat parce que compte Google bi sama loxo la nekk mot de passe bi maa ko yor su ma ko joxewul ku koy jariñoo. macha allah maa ngi seen nag geneen garab goo xam ne yaa ngi ko def ay laxas maa ngi ci gis ñu bind ci ay chiffres am na nag loo ma ciy wax dama bëgg àdduna yëpp mu ñu xam njëriñu garab gi. jigéen bu tëx a sëy wala bëgg a toog ci sëy mu tëgg ko moom moo ko tax a jóg moo tax gisoo liñ ko côté 102 lañ ko côté bépp jigéen boo xam ne dafa tëx toog ci sëy kii il est meilleur maa la wax li deru xaru tabaski ba ma la waxoon boo ko daajee ci ñeenti ndar kepp yi jël xorom ba sponsorisé ko suuf bi ngeeru fajar ba ndax waxtu ngay jënd garabu ngeer bi faw na dugg njëkk jóg la temps jant di fenk si ngay uti ñoo nekk ci moo nekk ngeer yi nga gis ni ñoom leen composé ak 102 boobu ak numéro 1 bi lépp ay code la mais ñoom seen matière mooy jigéen bu tëx a toog ci sëy wala bëgg sang rek mu tëla ñamal xool rek kii sangat la numéro 1 bi mooy cuuraay mais cuuraay bi boo koy tibb doo ko tibbee loxo dafa am loo koy tibbee xaayaan ko dégg séeréer mais kii dama ne la jigéen bu tëx ne du musu toog ci sëy wala sëy da koo tëx na ñam xool rek
yàlla moo ma defal loolu waaye waxuma nag mel na ñi ma xam de parce que dafay du bari sëriñ bi dama toog yàgg toogu ma ci sëy dugg na fii génn na fii du jeex parfois ma yërëm def intervention gars yi commencé agsi nga toog di encaisser rek te naan damay xaar ba ci kanam du jeex mais parfois ma jéjjee nag boole ko affaire bi xaw a compliqué nga ñëw ne Mara dugg na fii génn na fii ma ne la demal ba 3 mois yi mat nga ñëwaat parce que man xànjar safuma boo ma fenee rek pare nga ci man ndax sëy nga ma ñaanlu ma tawatul sama kanam borom murus ma tax mu indi ndimbal damal sëy waaye bu Cheikh Omar ñëwee nga encaissé sa 500 francs toog beneen njawet ñëw nga encaissé sa 500 francs toog te naan li ma joxoon ci Mara laa bëgg récupéré waat ba pare xale jigéen ñi doy waar dañ ko wax même concours noonu la ci mel ni 102 boobu xeetu examen boo mën a doy sapeur police gendarme examen baccalauréat kii suuf bi li ma ci composé yàlla rek a xam la ma ci def bakkanu kakataar moo ko composé bakkanu gileem bakkanu bukki ak suuf bi ma doon wax ak ngeer bi ak gan ginden gi ak benn tur boo xam ne kamaatara la jansun xóotun faka ka xaayan ko dégg séeréer ale bu amul retour lan jërëjëf kon nag xaayaan ci ku dégg séeréer comme niñ ko baaxoo defee ci actualité maanaam ci xew-xewi jamono laaj na léeg-léeg ñoo xam ni dañ leen ciy gindi ñu gis ci réew mi jàngoro ji ñuy tuddee Covid-19 mi ngi wéy di gën a lor suñuy askan ñu gis sax ministre de l'intérieur muy Aly Ngouille Ndiaye génn jamono yi joxewaat yeneen i mesure gannaaw bi nga ko suivre lan mooy sa gis-gis ci mbir yi. waaw mais xam nga sunbulate mi ata habba mooy dellu siwaat sunbulate mi ata habba waaw janax dafay bëri pexe janax dafay bëri pax waaye jamono sàkk pexe la ñu toll te booy boo xoolee même discours ba ñu commencé ba léegi mooy ñëwaat répété waat changement yi bëriwul changement yi dafa bëri wala bëriwul kon nag istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaara rek sama kàddu démb mooy sama kàddu tey nan dem jëli ndaw ñi nga xam ne géntagun xamaguñu sobe amaguñu bàkkaar ñu neexal leen ndax sëriñ bi ab seetlu la dafa mat de soo xoolee budget ñoom yin voté yëpp jox ci ay ndimbal ay artistes ay communication sangam ak sangam mais ñoom lan lañ jox doomu daara yi ak daara alxuraan la leen fa yóbbu wala ñooñu bokkuñ société bi pourtant lu dox ci réew wala lu jag lu ne doomu daara yaa ngi ci biir waaw ndax réew mi nag dañuy watee jëm a génn taxas bu waxkat yi ñaxtoo ñu neexal leen bu fokkat yi ñaxtoo ñu neexal leen waaye ñu toog ci daara yi jël aliwo yi teg ci lupp xale yi di leen jàngal baasin mimara liif lam asaaxeer transféré alquran ci dañu xale yi ñoom lan la leen delloo njukkal kon nag suñu balaa tamit ataxabba waaw te ëllëg boo doon yaakaar ndaw ñu mën a sàkk pexe toog ci jàkk yi ndaw ñooñu ngay jëli doo dem dernier Sorano de mukk ci àdduna kon nan delloo doomu daar yi seen cër yi te bañ a am complexe xam ne mbir yi faw ñu dellu ci sukk suñ kanam borom lii balaa la du feebar booy band wala muy góom booy band ba du la jàpp balaa la mag ñi dañoo am ay secret yu daan ñagee àdduna yu daan ñagee seen i kër ba balaa du fa wàcc mais yooyu mi ngi fi ba tey yooyu mi ngi fi ba tey ndoxu géej bii génn ci biti donc wax naa ko ci ay mag ne leen secret yu doy waaran ci pour Covid bi te man cee sàkk fexe ci lu gaaw billahi la si laa ilaha illa huwa du ma waxatu mukk mais il faut ñu delloo doomu daara yi njukkal xaayaan ku dégg séeréer nag jàngatkati alxuraan yi ci réew mi la ñu bokk sëriñu daara yi jàngal taalibe yi ci réew mi lañ bokk. jërëjëf kon nag li ma wax ci njalbeen gi
yow dootuloo leen ni kenn mais lépp ñëpp nga Sénégal rek moomu la Afrique rek moomu la mais àdduna yëpp ñoo la bokk loolu du samay wax seede la bu ñëpp mën a joxe ci yow kon nag yàlla na yàlla sàmmal la boppam macha allah. kenn bëggul lan ngay tëjee. waa xanaa bàkk tey ñaanal rek ki ma amul ku dul moom ki nga xam ne yetu buur dammut làmmiñu dëggam sagal ñu sargal ñu te ñun moom la ñu tiitaroo ndax moom lañ votel mu di Seex Seydi Mouhamadul Moustapha gor la garmi la sang la waaye dundam am na njëriñ ci umma islamique nag ndax sagal nga ma sargal nga ma teral nga ma fekk nga ma fu kenn fekkul defal ma loo defalul kenn te nag ku santul nit du sant yàlla gàcce ngalaama Seex Seydi Mouhamadul Moustapha Sy yàlla na borom bi dundal la junniy at yu ànd ak wér ak kattan wa ma salik alalaahi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu